أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليس القرآن الكريم alquraanul karim waxu yàlla la subhaanahu wa taala wax boo xam ne kenn mënatul wax lu mel ni wax jooju moom mooy layub yàlla ci kaw suuf waaye mooy kéemaan boo xam ne day des di kéemaan dootul far ba mukk alquraan bi du mbindaafoon sax waaye waxu borom bi la subhaanahu wa taala yàlla moo ko wàccee ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy ab yonenteem yàlla ci boppam moom moo warlu ci wattu ko moo tax mu ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun alquraanul karim ñun yàlla ñoo koy wattu ñun ñoo ko wàccee ñoo koy wattu ñoo koy desal ci kaw suuf ba kenn du ci mën a soppi dara kenn du ko fi mën a jële waaye mbokk yi boroom xam-xamu siid yi nee nañ alquraan bii day nga xam ne moom la ñuy jàng guddeeg bëccëg nee nañ alquraan bi dañ ko soppi alquraan bi dañ cee effacé lu bari alquraan bi saxaaba yi ñoo ko wottee def ci leneen lu ci bokkul génnee ci lu ci bokk ñoom sax siid yi seen altoppe yi ñu bari ci ñoom gëmuñu loolu waaye dañ leen a tëkku ñu ne képp koo xam ne gëmoo ne alquraanul karim bi dañ ko soppi lii jullit ñi yor tey du dëgg-dëgg lii alquraan ñu ne ku gëmul loolu da ngay weddi xoolal kenn ci ñoom li muy wax kon xoolal siid yi dañuy weddiloo jullit ñëpp di leen yéeféerloo su fekkee ne ñoom gëmuñu ne alquraan bi dañ ko wàññi alquraan bi dañ ko soppi mbokk yi lii day doy na waar alqaa'ilu bi'adami تحريف القرآن كافر القائل بعدم تحريف القرآن كافر قد تقولون وكيف ذلك القاعدة صحيحة هذا العدد الكبير من أحاديث أهل البيت الذي يتحدث عن تحريف القرآن وقد استمعتم إلى كلام السيد الخوئي من أن كثرة هذه الروايات تبعث على القطع أن بعضها قد صدر من المعصوم لو كانت رواية واحدة نحن نقطع بصدورها أو نطمئن بصدورها ونرفض هذا المعنى إننا نكذبهم ومن يكذب المعصوم فهو كافر lii nag boroom xam-xami siid yi booy wax ak ñoom dañ naan la déedéet ñun mësuñu ko wax waaye xoolal kenn ci ñoom ku tudd Waathiq ash-Shammari moom day mu ngi koy wax mu leer naññ nee na alquraanul karim dañ ko soppi ci jamonoy Abu Bakrin as-Siddiq Abu Bakr moo ko def ak Omar dem na sax ba ne boo ne alquraanul karim bi bu mat la mooy alquraan bi Abu Bakrin as-Siddiq dajale woon ànd ceeg saxaaba yi ku mel ni Omar ibn Xattaab ak ñeneen ñu dul moom nee na boo ne alquraan bi dafa mat booba yaa ngi tagg Omar ak Abu Bakr te xam ngeen ne ñoom dañuy wax lu ñaawa ñaaw Abu Bakr ak Omar dana ñëw ci kanam ci ay bind déggal li muy wax لأن أهل الأفكار يثبتون أخوتي الكرام إثبات عدم وقوع التحريف في القرآن الكريم تكذيب لعلي وكتابه ومصحفه وإثبات كرامة لأبي بكر وعمر وعثمان فأنتم الروافض أنتم اختاروا تثبتون الكرامة لأبي بكر وعمر وعثمان في تحريفهم للقرآن وتدعون أن هذا القرآن صحيح أم تثبتون قول علي عليه السلام عندما جاء بكتابه الكريم وماذا نفعل بهذا الكم الهائل من الروايات أخوتي الكرام هذا ليس قول هذا المعمم فقط بل هذا قول جل علماء du moom rek mooy wax loolu ndax yenn saa yi mën nañ la weddiloo ñu ne la déedéet lii day kenn rek ñoo koy wax ci ñi nga xam ne dañoo ëppal ci siid yi waaye du siid yi ñoo gëm loolu keneen a ngi ku ñuy wax Kamal al-Haydari moom dafa bokk ci siid yi nga xam ne seeni delluwaay lañ ñi nga xam ne seeni kilifa lañ yu mag a mag moom mu ngi gàcceel sax ki ñuy wax Baqir Muhammad Baqir al-Majlisi ki nga xam ne ci ñoom téere bi nga xam
xam ne moo gën a rëy buy dajale ay hadis ci seeni hadis ñoom siid yi mu tudd Bihaarul Anwaar nga xam ne téeméeri tom la ak ñaar fukk muy téere bu rëy moom day ma nga cay wax ne Majlisi mii nga xam ne moo bind téere boobu ak ni mu rëyee ak niñ ko fonkee ci siid yi nee na day Majlisi dafa jàppoon ne alquraan dañ ko soppi. صاحب بحار الأنوار العلامة المجلسي في مرآة العقول يقول الروايات الدالة على النقيصة والتغيير والتلاعب التفت متواترة على حد تواتر روايات الإمام. فأنت يا شيخ xam naa ne doo jàpp ne alquraanul karim dañ ko soppi waaye nag faaw nga ànd saxal ne alquraan dañ ko soppi ànd ak siid yi ci seeni wax ci yeneen wax yañ daan wax wala nga weddi ne alquraanul karim kenn soppiwu ko te su boobaa loolu day mabbu yeneen xam-xam yi nga xam ne boroom xam-xamu siid yi ñoom ñoo ko doon joxe te nag fi mu ne nii amoo beneen option lu dul imma diine siid yi lu wér la alquraanul karim kon dañ ko soppi wala alquraanul karim kenn soppiwu ko nga wuuteeg cosaani pas-pasu siid yi te su boobaa doyeetoo dara diine siid yi. mbokk yi saxaaba yi dañ leen a war a fonk ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooñu jotalee bile diine nga xam ne mooy diine lislaam. saxaaba yi ñooy ñi doon jihaad fi sabilillah. saxaaba yi dañoo bàyyi woon seeni alal bàyyi seeni kër bàyyi seeni njaboot ngir nit ñi dugg ci diine yàlla ji doon ay mbooloo li yadxula naasa fi diinillahi afwaaja. ñii xam ngeen ne doonuñu mukk ñuy soppi kàdduy borom bi subhaanahu wa taala comme yéen borom xam-xamu siid yi li ngeen di foog. ñun jullit ñi ci suñu pas-pas ñun dey dañuy setal alul bayt ci yile pas-pas yu ñaaw dañ leen di setal ci yile tuuma yu doy waar. dañuy wax ne alquraanul karim yàlla moo ko wattu kenn soppiwu ko kenn mënu ko soppi ndax yàlla moo nañu ci alquraanul karim inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo wàccee alquraan di a zikr te ñun ñoo koy wattu. kon ci suñu bind bii di ñëw danañu gën a leeral loo xam ne siid yi ña ngi koy wax ci ne saxaaba yi dañoo wottee soppi azaf lenn ci alquraanul karim ngir mu gën a leer. سيد نعمة الله الجزائري يقول بأن عدد الأحاديث التي وردت بهذا الخصوص بخصوص موضوع التحريف والعبث إنها تزيد على 2000 حديث أكثر من 2000 حديث. siid yi ñu ngi koy wax ci ne saxaaba yi dañoo wottee soppi azaf lenn ci alquraanul karim ngir mu gën a leer nga xam ne lay dootul amati. yàlla nañu yàlla musal ci yile pas-pas yu ñaaw. ومن مثلهم في الورى سؤددا هم القوم مثل نجوم الدجى لمن تاه في مهمهات الردى. برئت إلى الله من كل من أساء لهم